waaye yéen ñi gis lii te nekk ay entrepreneur ci réew mi am ay place yu ngeen am seeni entreprise ngir yàlla jël leen jigéen ñi ak góor ñi ñu liggéey billaahi bëgg nañu liggéey duñ ay yaafus de on veut travailler. di jooja def yaafus du ko def ku bëggul dara du ko def ku iñaan du ko def ku bëggul réewam avancé du ko def il fait ça pour son pays parce que li ma wax sànq mënoon na jël yëf yi def ko yamale ko benn boor xëy ubbi maison nit ñi di liggéey normal sans bruit mais il a préféré partager li mu am ak sénégalais yi ne yéen ñëw leen ñu liggéey ñi ci seen wërsëg nekk dinañu am ala kulli àll ku ci sa wërsëg nekkul da ngay dem nga xool na ubbi maison teg fa ay mbokkam teg fa ay nit yu mu xam te boobaa kenn du ko blâmer parce que dañ naan yëfam la mais dafa préféré ne yéen ñi bëgg liggéey ak man ñëw leen ngeen déposer seen CV ku ci sa sens nekk nga xam ne loolu la ndax entreprise yàgg naa am ñuy def ay demande ñuy am ñu duñ am te du am benn problème parce que sa sens nekku si kii yor entreprise am nag woote dépôt parce que am na ñoo xamante ne xamuñu lan mooy mail mënuñu envoyer mail am na ñoo xamante ne bi mënuñu def benn dépôt CV yi dañoo dem fay ay nit defaral leen ko pour ñu mën ko indil joojo mu del ko dépôt idée boobu moo taxoon mu ne nit ñi ñëw déposer ci moom physiquement ndax mu mën a jël seeni dépôt te bi mu ko defee ku ne gis na mbooloo mi ñëw yëpp ku ne am yaakaar ku ne jóge fu ne nga la waay yéen ñi gis lii te nekk ay entrepreneur ci réew mi am ay place yu ngeen am seeni entreprise ngir yàlla jël leen jigéen ñi ak góor ñi ñu liggéey billaahi bëgg nañu liggéey duñ ay yaafus de on veut travailler mais des fois day metti te dëkk tamit noonu la parce que des fois day neex des fois du neex mais nag comme ni ñu koy waxee saa su nekk kenn ku nekk ci li nga nekk gëm ko nga dëggal ci sa bopp nga wóolu sa bopp nga xam ne mën ngaa am lu sut sa njort tey li jooja def yaafus du ko def ku bëggul dara du ko def ku iñaan du ko def ku bëggul réewam avancé du ko def il fait ça pour son pays parce que li ma wax sànq mënoon na jël yëf yi def ko yamale ko benn boor xëy ubbi maison nit ñi di liggéey normal sans bruit mais il a préféré partager li mu am ak sénégalais yi ne yéen ñëw leen ñu liggéey ñi ci seen wërsëg nekk dinañu am ala kulli àll ku ci sa wërsëg nekkul da ngay dem nga xool leneen parce que yàlla gémmiñ gu mu xar am na dara lu mu ciy def ñii xëy ñëw ci maison bi yëpp naan nañu café avant ñuy ñëw ñenn ñi ñëw ba ci maison ba ci côté ba naan café mbaa ñu lekk mburu kon ku nekk sa wërsëg mu sa suufu tànk jug leen ngeen dem wëri ko soo amulee entreprise boo liggéeyee benn entreprise boo amul boo liggéeyee créer sa propre business yombul nit def ko nekk jigéen taxawal dëggal sa bopp am na ay chef d'entreprise yu ne ci réew mi jëluñu kenn seeni mbokk ngay fekk ci seeni bureau kii amul benn mbokkam bu ne ci bureau kenn ñu fay liggéey ñëpp ay jàmbur lañu parce que xam na ne li mu am ci nit ñi la jóge moo tax day continuer di ko def ci nit ñooñu ñooy dawal comparaison xam ne ah kii def lii bëgg na ñëpp am de kii def lii bëgg na ñëpp am liggéey nous tous on est fiers d'elle parce que c'est une brave dame qui a voulu ki bëgg na teg na li mu am teg na ko ci table bi na sénégalais yi kaay leen ñu bokk ko jaam ak pexeem yàlla ak dogalam ku ci sa wërsëg nekk di nga ko jël ala kulli àll amul xaaral ma dem te ñëw c'est clair comme de l'eau en fait ku ci sa wërsëg nekk wallaahi danga ci jot ku ci sa wërsëg nekkul doo ci jot bul mere kenn bul ne kenn jëluma bul ne yónnee naa kenn gisu ko sa wërsëg moo ci nekkul man loolu laa leen di wax te jëf ci njàmbaar gi ci fulla gi ak personnalité gi nga doxee parce que ku ne xam na ne réew mi am fi kër yombul ku ne xam na ne tabax fi yombul ku ne xam na ni teg fi birig ba mu taggu ci kaw nga finition def meublé def lépp yombul tu l'as fait ak détermination ak fulla ak fayda ak ay nuits blanches yu tar tu l'as réalisé tu l'as fait nga ñëwaat dellu sa waat ne li ma am
sénégalais laa koy bokkal yéen ñi tax ma am lii yéen laa koy bokkal joxuma ko Samba joxuma ko Demba woowu ma ko ma bokkal woowu ma ko ma jege yéen ñii laa koy bokkal. kon jërëjëf yal na ko yàlla jàppale yal na ko yàlla suturaal yal na ko yàlla dimbali kattanal ko may ko wér lafal ko cat yal na ko yàlla lafal cat Jojo Glow Skin yal na ko yàlla lafal cat comme yéen ni ngeen koy waxee man Mame Diarra Thiam laa xam waaye Jojo Glow Skin mi ngeen xam yal na ko yàlla lafal cat yal na ko yàlla dolli wér kattanal ko dooleel ko parce que xam naa ni bu amee doole am kattan billaahi dina def lu raw li mu def ci maison bi wallahi azim yal na ko yàlla may yal na ko yàlla defal su ko defalee mu doon li gën ci moom parce que xolam romb na fii yépp xolam romb na lim leen defal nii xolam romb na ko ëpp na ko ndax da ko jaral mu créé waat yeneen projet pour bëgg gën a mën a jël nit ñu lu liggéey ñun ñu ko jege xam nañ ci dara je parle pas pour bëgg wax de dama xam li may wax te xam naa yéeneen ci nit ñi elle est une personne boo xamante ne elle est très sociale ba lu mu def da koy xeeb yal na ko yàlla jàppale yal na ko yàlla suturaal yal na ko yàlla dimbali kattanal ko may ko wér lafal ko cat yal na ko yàlla lafal cat Jojo Glow Skin yal na ko yàlla lafal cat comme yéen ni ngeen koy waxee man Mame Diarra Thiam laa xam waaye Jojo Glow Skin mi ngeen xam yal na ko yàlla lafal cat yal na ko yàlla dolli wér kattanal ko dooleel ko parce que xam naa ni bu amee doole am kattan billaahi dina def lu raw li mu def ci maison bi wallahi azim yal na ko yàlla may yal na ko yàlla defal su ko defalee mu doon li gën ci moom parce que xolam romb na fii yépp xolam romb na lim leen defal nii xolam romb na ko kon yal na ko yàlla defal jàmm yal na ko yàlla defal sutura defal ko xéewal yéen ñii yor seeni jaay di ko jaay bu leen ko mën leen a jël ñu liggéey yàlla seede na ko li may wax xam naa ko parce que je suis témoin de ça jooyam yooyu ngeen gis li muy jooy ci biir sax moo ëpp li muy jooy si biti su gisee sax demande yi bari danaan yaawoon ñii su ma sañoon ñëpp laay jël ku nekk sax su ma lay jox benn liggéey boo xamante ne bii wala quoi que ce soit ma def ko parce que dafa bëgg ñëpp liggéey mais ku gis lii am tey kon ñëpp war nañu góorgóorlu xam ne toogaay amul njëriñ ku gis lii xew tey war nañ xam ne réew mi metti na donc ne liggéey nit gouvernement mi ngi def lu mu mën mais ñii am ñi nga xam ne ñoom ñoo am nañu dimbali ñi amul ñi am nañu dimbali ñi amul dëkk bi metti na torop man sama place fii nit yi dañuy ñëw fii chaque jour que jëfee sànq bi ma ñëwee sama kii bi dane ma ñu bari fi lañ ñëw indi seeni CV man amul kenn ku ma xam koo xamante ne nii rek nee naa la demal nga dem parce que damaa xam lii Jojo di daj en fait pour bëgg lu neex nit yi nee naa leen amul benn membre de sa famille wala kenn ku ma xam kuy liggéey ci moom ñi liggéey ci moom ñëpp ay jàmbur lañu te comme lu mu leen ko wax bëggul fay ay salaire yoo xamante ne vraiment ça sert à rien su ko defoon dina jël 200 personnes wala 300 personnes mais après est-ce que dina am sens li ngay passé di dem di ñëw est-ce que ñëpp am liggéey te xam naa ne bu doon sagoom la yéen ñëpp da ngeen di am liggéey ma loolu lu ma leer la parce que xam naa yéeneem ci sénégalais yi dem naa ba ne ko wallahi azim da ngay sonn rek mënoo satisfaire ñëpp Jojo mënoo satisfaire ñëpp wax naa ko dafa dem ba ut ay surplus yoo xamante ne bii da ko bëggoon a dolli ci li muy liggéey pour rek bëgg ñëpp mu embauché leen yàlla xam na ko ndax bëgg réewam ndax billaahi ndax bëgg réewam parce que ku ne xam na ne maison boo fa nekkee mënoo jël li mu yor mënoo jël 100 personnes mënoo jël 200 personnes kon bu yàggee xam nga doo am dara mais mu ngi jéem ci dëkk bi la dëkk di ndaw réew mi bëgg investir ci biir dëkkam pour ay ndaw réewam liggéey parce que nag mënoon na kaa def ba pare woowe ay mbokkam woowe ay jegeñaaleem teg leen fa muy liggéey waaye defu ko def ne ndawi réew mi laay woo ñu ñëw liggéey ak man ñu ma xam ak ñu ma xamul te ñi mu xamul sax laa ne sax ñoom ñoo fa nekk wallahi azim parce que mënoon na ko def nag tabax maison ba mu pare ndax dërëmu kenn demu si sénégalais yi ñoo ko jàppale di jënd ay produits am ba tax tey mën a taxawal maison bi mu taxawalee maison bi nag ne sénégalais yi laay delloo njukkal bi mooy bépp liggéey bu ñu fiy def ci biir kër gi ñoom sénégalais ñoo koy def jëlul benn mbokkam
liggéeyul ak sœur liggéeyul ak frère liggéeyul ak kenn joojo ay jàmbur kese la nekk di liggéeyal ñu mu xamul ci Adama ak Awa kon bu wootee bu déposé CV mu ñëwal boppam pourtant mënoon na bañ a ñëw sax teg fa ay nit ne leen jël leen CV yi mais dafa ñëw parce que yëg-yëg bi muy am yéen sax mënoo leen ko comprendre